tagu xaritami ke mu ngi dem police mu dem benen xaritami wacc laaj ko lu xew mu expliquer ñu ne ko maire bi amul droit nan du dem gendarmerie mu ñew laaj ñun ñepp suñu PS PS ñu jox ko ko mom gendarmerie ne dawalal auto bi man ma dawal auto bi man ba bir gendarmerie wakam bir gendarmerie wakam ana budon defna liñu mané mom lañ ma bëgg topé duma dox tank woy gendarme té ma amone opportunité buma léron lér yalla mako def daw parce que ndiombe mel nonu nga xamné fukkat mën nañ ko sëj 20 ans nga daw té amna opportunité pour daw mais lumay daw lo def loy dam fo jëm duma dem fat ñu egg gendarmerie ciowli commencé gaay ñu nako lu xew gendarme buñu fekk ci poste bi mu nako woy il m'a ki il m'a violé yaay ji né non tentative de viol kanamu gendarmerie boy bi dafa né il m'a violé yaay ji né tentative de viol mu né oui tentative de viol parce que loxom la djel dougal ko sama tat manako ah bon ak lan dolil benen gendarmerie nopil manako ah non dam bëggon mu dolé comme dafa né won viol yaay ji né tentative yaay ji melni ko féké ana tentative bo tentative on de viol do déposer sa dom ci buntu keur ba ciow di fam ba ngay meuna wacc escalier rek fek fofu auto bi tentative de viol kay bu échouer duma la andi sa buntu keur dama lay wacce ci Allah kañ kay nga dox